jaay sama gars yi waaw dama xool photo waa presse bi Macky Sall recevoir oon mais li gën a attiré sama attention dama focus on ci Maïmouna Ndour Faye quoi. Maïmouna Ndour Faye xam nga mun a Maïmouna Faye Ndour mais xam naa ne daal moom c'est une vraie actrice quoi. dootul di noonu naan tamit ñu seytaane naan non da nga soxor ñu mën a agressé jigéen nga kii nii non non c'est que dama xool tous les bi gars yi def ci agression boobu yëpp ma xool nit ki tey ma xam ni loolu ça n'avait pas lieu d'être maanaam bu fekkoon tey jii ku ñu agressé moo jëlee ci ay séquelles non góoma dina tal uyu Macky Sall ma xool ko nag mu jël ñaari kolu fuddam rek baaraam lëma ko si baaraam yi dem quoi pour lan pour ñu ne waa Pastef yi ñuy génn ñoo agressé mais mënoon Ndour Faye elle a bien joué son rôle quoi. beneen bi li gars yi njott bay boo ngeen njott ko de c'est avéré parce que tey jii man dama ne Amadou Ba mënul gagner Sénégal lu dul hold up kese mbedd mi foo romb doo gis ku daj ba dama ne bu 20 personnes toogee kenn moo ciy défendre Amadou Ba te kooku day nekk benn parasite quoi koo xam ne tey jii maanaam fil ku ñaar bët fi nga neex lay xool maanaam day bénéficier wu ci largesse su Amadou Ba mais ñi conscient wallahi lasi ñëpp Sonko la ñu àndal ñëpp coalition Diomaye Sonko bi la ñu àndal Pastef bi élection yi dama la bu jaaree yoon balaa 10 heures war na jeex mais hold up recevoir presse bi wax leen ne à part de 20 heures wax leen tendance yi naa am na ballottage comme ni ñu defoon rek ci maanaam législatif yi xam nga cohabitation dafa doon am mais ñu wax ba indi seen résultat préfabriqué boo xefee ñu indi seen résultat préfabriqué te li tax may gën a njott loolu mooy Dakar fu mu ne nii foo romb ça fait plus d'1 mois wala de 2 mois ñu ngi jalonné ay gendarme fépp mais kuy waajal xeex ku ne si jàmm kay doo waajal xeex ah mais fépp la ñuy jalonné ay gendarme après tout dit mais lu tax lii nii donc y a quelque chose qui se prépare quoi donc y a une très grande mafia bu ne ci politico sénégalaise bi nii no barke Rasulullah man Sénégal yi rek laa yërëm quoi ah ba pare Amadou Ba mi yàlla ba yàlla rek mi gis na mourant quoi ay Amadou Ba ay bun joon waaye jox leen xale yi réew mi ñu di sukuraat toog ci oto di naan ay ordonnance ay garab pour mën a dox ah takk ay ndom pour ndom ba yi la téye la nga mel ni bâtiment bi waaj a daanu barke sëñ Bamba xoolal këram gi rek ah may xalaat joom